bismillahi irrahmani irrahim awnaka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallam waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp di leen siyaara bu baax di leen ndokkeel bu baax ci weer wu sell wu màgg wu tedd wii, weer wu barkeel wii, ak bis bu màgg bu tedd bu barke bi mu nekk suñ kanam di bisub màggaluk Tuubaa, di bisub Sayxul Xadiim, di bisub Sayxuna Sëñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki ak mbooleem mbokki taalibe muriidullaahi yépp. jiit la ci nuyoo bi ak siyaara bi ak ndokkeel gi as Seex Muhammadul Muntaqa ayyadahu wa nasara, ñaan suñ boom goral ko fee yàggal te dolli ko ak wér ak sago ba mu àggale naal yi nga xam ne naal na ko Sayxul Xadiim te lépp mat ci jàmm ak salaam te am ci ndam ak barke ngërëm te ñu ànd ko ak moom. di siyaare bu baax sunu kilifa nga xam ne moo waral jataay bi muy Seexina Sëñ Mbàkke Abdullahi, yàlla nga leen suñ boom sax ci moom ba faaw. di ko ndokkeel ci weer bu tedd wi nga xam ne weeram la di weerum fonk, bis bii nga xam ne moom dëj ma di bis boo xam ne fonk na ko lool te yitteel na ko lool te bàyyi na ko xel lool itam, te dana ko dundal ci xeetu dundaliin woo xam ne xawma ku ko mën a dundale noonu ci kaw suuf. kon bis bi bisama kon ñu ko ci ndokkeel bu baax di ñaan suñ borom li muy yéenee liggéeyal Sayxul Xadiim di ko liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak suñ borom subhanahu wa ta'ala suñ borom dolli ko tawfeex ak kàttan ba matal ko sëkk ci baat nag ci saahir, am ci ndam yu màgg yu kawe yu ànd ak barke ak ngërëm suñ borom subhanahu wa ta'ala te ñu ànd ko ak moom tem nangu ñu ànd gi. di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ci njiital ki nga xam ne moom lañ defee liggéey bi fii ci buntu këram muy sëriñ Làmp Mbàkke. di siyaare kilifa yi ñëw teewe jataay bi, sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ne moo def waxtaan wi ci waxtaan wu am solo leer naññi te jot sëkk itam, waaye itam ñaar ñi ci tege itam muy sëriñ Souleymane Sène ak sëriñ Abdul Xaadir Diop gën a jukkiwaat ay tomb ci biir, gën koo jotal, gën koo jegeel xeli mbooloo mi ak mboolem kilifa yi fi bokk teewal yépp. di jiital sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne mooy doomi sëriñ bi ak rakkam yi mu àndal ñëpp ak njaboot gi ñëpp ñu teew fi jëmmi sëriñ bi. di nuyu si ñoom sëñ Xaadim Lo ak sëñ Bëdu Sall ak mboolem kilifa fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn, ak mbokki dëkkandoo yi ñoom sëñ Fàllu Jóob ak ñëpp, ak sëñ Laaji Sekk mi nga xam ne moom itam di nijaay ci sëriñ bi waaye teewul mu ànd ak ñun jataay bi, ak ñi nga xam ne nag ñoo moom bis bi muy waa fondation Masalikul Jinaan ndawi sëriñ Mbàkke Abdullahi, ak mboolem koo xam ne wuy si nga ci jataay bi rek ak ku amoon yéene yi wuy si te ngàntul suñ boom tax bu mënoo agsi. ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp mbooleem leer yu nekk ci biir weer bi ak bis bi nekk suñ kanam ak barke bu ci nekk ak ngërëm lu ci nekk lépp suñ borom boo ni ko defal ko sunu njaboot ak sunuy mbokktaay muy dullaahi yëpp. di jot li kàddu cant rek ci mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo sos jataay bii ba jataay bi doxe nii mu doxe ci ak mat akuk sell akuk rafet ak njariñ yu fees dell ci ko teewlu te settantal ko, muy waa fondation Masalikul Jinaan ndawi sëñ Mbàkke Abdullahi. daanaka waxtaan yi fi doon waxtaani moom dafa doy sëkk, amul daanaka luñ ci yokk ndax niñ ko leeralee doy na sëkk. tënk bi nga xam ne ñoom ñëpp maase na ci tënku ci ne mooy muridullahi
loolu dafa rëy sëkk te mooy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman ay su xasada. loolu moom moo di ak murid mooy koo xam ne yow daal amatoo jëfi aada, yow sa lépp looy xalaat sa xel, looy fas sab xol, looy wax saw làmmiñ, looy jëf say cër, amul dara loo cay dàkk wala loo cay namm wala loo cay sàkku wala loo cay wut lu ridwaanullaahi taala akbar kese. loolu rek mooy muridullaahi. yoon wa ngay jaar ba am loolu nag ñoom leeral nañ ko, mooy nga am sayxul kaamil, sayx boo ne moo lay gindi nekk sa mursid teg la ca yoon ba, te kooku am ngeen ko muy sayx naa sëñ Mbàkke Bilaay bu sell ki ku suñ borom booleeg moom nga jaayanteeg moom te muy dëgg, nangul ko jëfe ndigal yim la jox ca nam la ko sant, bañ caa yokk bañ caa wàññi, def la sëñ Tuubaa waxoon ne wa in saadakal maqduur aw saaxakal munaa illaa sayxi xaqin fil xaqiqati baarihu ba bay de jeex. su la suñ borom dogalu suñ borom bi bu dogalee ci yow ba nga am sayxu mat sayxu bu dëggu bu xam xaqiiqa ba nga sóobu ci moom, su boobaa lépp loo daan jëf laataa ngay coom baccal loole tegal ci suuf, loo daan jëf rek tegal ci suuf, te nag mel ne nag ab néew ci kanamam. wakkun la da sayxi ka maytin wadia bay na day xaasitan tafiha. bàyyee ko sa bopp, xool lu mu la digal nga jël loola di ko jëfee, ak loolu lu mu mën di doon rek bul xeeb bul naw bul yéem, bu baree bul naw, bu tuutee bul xeeb, jëfe yow nam la ko waxee rek te yàlla tax, te xam ne la nga bëgg lépp ma nga ca biir loolee. soo ko jëfee nam la ko sant rek da nga am li nga bëgg. te moom képp koo xam ne jaayante nga ak moom mu jox la ay ndigal nga jëfe ko benn ayu bis benn semaine, boo ko jëfee niñ la ko sante da nga daal di yëg tàbbi ci daairatu murid saadix boobu nga xam ne moom la ñuy sàkku. ndax moom bu la joxee ndigal yow ba nga tàmbali ko jëfe da nga daal tàbbi ci ñaari mbëggeeli suñ borom, ñaari mbëggeeli suñ borom. boo tàmbalee jëfe ndigal yi da ngay daal tàbbi ci ñaari mbëggeeli yooyu, ndax suñ borom moo ne inna llaaha yuhibbu tawwaabiin wa yuhibbul mutatahhiriin. suñ borom bëgg na lool ñiy tuub du dellu ci moom, bëgg na lool ñi xam dañuy laab fuñ toll tey laab te moom ndigal yi mu lay jox fa ngay tàmbulee mooy taqoo laab googu ak tuub dellu ci sa borom. kon moom boo tàbbee ci ay loxoom rek tàmbuli ndigal yi rek daan ngay tàbbi ci ñaari mbëggal yooyu, dugg na ci yuhibbu tawaabiin dugg ci yuhibbul mutatahhiriin. kon kooku ki nga xam ne yow bi nga tàmbulee la dugg ak yow foofu kan fan la jëm ak yow, kon xam ne kon loo bëgg rek sa borom mën nga ko am ci moom. ndax buntu tuub ak set ak sell ak laab bu xasee ubbi ko rek yow dara jëmbatul ci yow. kon moo tax am ngeen tawfeex ju rëy, kon fi ngeen teg seen loxo foofa la, fi ngeen jubluwaay bu mot sëkk la boo xam ne da leen di jëmee ci seen borom te dara du leen dog. kon am leen pas-pas, am leen pastéef, am leen itte ju kawe ak dogu, su boobaa li ngeen bëgg da ngeen ko am ba am sax lu ngeen foogutoon yaakaar ko séentu leen ko woon. kon nag góorgóorlu leen te farlu rek te xam ne yoon waa ngi noonu. xool leen ñi nekk seen kanam rek ñuy ay jawriñ te ci seen kanam ngeen roy ci ñoom. ngeen amaat tawfeex ju rëy nag ju màgg ju kawe, ndax fii ngeen nekk dëkk fii ñi ci ëpp dëkk fii loolu xéewal gu màgg. tey barab bu màgg ngi nii bu sell, daarul wusul ilallaahi, di barab boo xam ne barab bu muy jaamoo suñ borom di fi tarbiya di fi tarxiya di fi yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala. barab boobu mu ñëw samp ko ci seen digg, kon yéen bu fekkoon da ngeen doon dàkk jam ngeen. kon nag sant leen yàlla bi nga xam ne yéen leeru yàlla ci boppam mooy ñëw dëkk see yéen. ñu bari ñu ngi jóge fu ne di wut si leeru yàlla di ko dàkk bis bu set ñu jóge fu ne. yéen nag leer googu nga xam ne moom la nit ñuy jóge fu ne ci gox bu ne di ko wut si, yéen leer googu moo ñëw di dëkk see yéen. kon nag moo tax ngeen war a waajtaay wu rëy, waajtaay yu màgg, waajtaay wu kafe te kawe te yaatu. te seen fondation bi ci waajtaay yooyu la bokk. kon nag xam leen li ngeen am mooy lan, xam leen li ngeen yor mooy lan, ngeen fas yéene góorgóorlu nag farlu nag ubbi seeni xel, ubbi seeni xol, ubbi seeni ruu te taataan nag ci leer yu màgg yi wàcc. waaye nag mooy tege ci kaw yoon wi rek te mooy siraatal mustaqim. qad jaakum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaana subula salaam
wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur bi izni wa yahdihim ila siraatin mustaqim te nag lu waaye di wut ci siraatal ci lu baax àddina ak alaaxira dara du la ko may lu may siraatal mustaqim kon nag leer gi nga xam ne nag mooy gindee te ci siraatal leer googu nag moo ñëw ci yéen kon nag sant leen yàlla dafa seenee góorgóor te fay nag xool nag leer gi nag fa mu leen joxoñ ngeen fa seenee jaar foofa nag te bañ ko wàcc benn yoon su ko defee rek da ngeen nekk ay murid saadix yoo xam ne kat da ngeen dox ci himma ba am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala ni ko Sëriñ Tuubaa santaane woon ak ni mu ko bëggee ci bépp taalibe bi kon nag sant leen yàlla bu baax te fa seenee góorgóor te farlu ñuy jub nag bis bu màgg bis bu sell muy bis bi nga xam ne mooy bisub Sayxul Xadiim di bisub sëñ Mbàkke Abdullahi kon nag nañ ca waajal ñun itam ñëpp te xam ne lii ci waajtaay bis boobu rek la bokk ndax weer wi ci moom lépp lu ñu ciy def rek dañoo tàmbali cant gi nag bisub sant la lii dafa tàmbali cant googu rek jëm ca bis bu mag ba kon nag mbooleem pas-pas bu waaye amoon ci bis bi ak pas-pas ak yéene joo ci amoon ak itte na nekk ak laxasaay ci yow nag fas yéene nag takku nag jëm ci bis bu mag ba suñ ca àggee nag na ko sëriñ bi bëgg rek santaane ko ca alxuraan ja ca xaside ya ca zikkar ya ca xidma ya ca bernde ya kenn bën leen caa men ci genn wet ngir la nekk ca bis ba ci ay njariñ ak i xéewal suñ boom wàcc ko ci yéen te mooy ñeent yam waxoon rek ca baatu arnab ga al ijabatu ar ridwan an naf al baraka nangu wuyuk suñ borom gu yaatu gu sax ba faw ngërëmul suñ borom loo xam ne ak sàññ du am gannaawam njariñ loo xam ne day daj fépp àddina ak alaaxira barke bu dul jeex kon nag loolu moo nekk ci bis bi ku ko dundal ci ne ko sëñu bëgg rek da nga tase ak xéewal ñeenti xéewal yooyu kon nañ ci fas yéenee góorgóorlu bu baax te farlu ci bu baax a baax waxtaan wi am na solo lool li am solo rek mooy ngeen déglu ko te dégg ko te teewlu ko settantal ko bu leen jóge fii rek daal waaye nag kenn ko fas yéenee am kaset yi di ko dégluwaat di ko teewluwaat su boobaa lii ngeen sumb dana leen gindi ci yoon bi ngeen jëm ba ngeen gën a xam fi ngeen teg seen tànk xam ngeen di gën a ànd ak sëriñ bi ndax ku suñ boom jox sëriñ bi mot sëriñ te loolu yombut ci jamono képp koo xam ne ni yaa ngi naan su ma fekkoon sëñ Touba def nangam ngir am nangam su ma fekkoon si sëñ diw def nangam tey buntu ba ubbeeku ne ci yow kon nag li ci des loo amut ci yow la waaye fii lu fi sa ay sàkku am ko te loolu nag waxuñ ko ci ay njort wala ay xalaat dañ koo dund ba gis ko làmb ko ba daj ko mos ko ba xam li mu saf kon nag yéene nañ ko yéen ñëpp kon nag leer gaa ngi nii ndimbal laa ngi ni yërmaane gaa ngi nii ngërëmul suñ borom laa ngi subhanahu wa taala képp koo xam ne soobu nga ci te dëggu te sellal rek foo àggut moom yaa fa coobare suñu moom waaye xam ne foo ay di àgg ci lu baax rek suñu borom mën na la fa àggal insha allahu taala kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax na ngeen gën a farlu sëriñ baa ngi leen di sant di rafetlu fondation bi ak tàmbali bi ak doxin bi na ngeen fexe na kon ba nii ngeen tàmbalee rek mu wéyee noonu te bañ a deltu ginnaaw benn yoon mi ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom taxawu leen te sàmm leen te dimbali leen te dëgëral leen ba ngeen bokk ci ndaw yi nga xam ne dañuy yëkkati raayatul islam te jaare ko ci biir toolu Seexul Xadim ci waaru Seexna Sëñ Mbàkke Abdoulaye ndax que jekk loo fi gis rek ci lu baax ay ndaw ñoo ko taxawal l'islam fi mu agsi ay ndaw ñoo ko fa agsil Sëriñ Tuubaa ba mu Rasulullaay ba muy woote ay ndaw ko njëkk a topp fu yoote ba àgg ñoo fa ñëkku kam njëkk a yebal mu nekk ambassadeur pour l'islam ndaw rek la Mus'ab ibnu Umayr booba am ndaw rek la woon ak Mu'aaz ibnu Jabal ak njëkk armée yéen jël na armée bu mag jiital ca koo xam ne 17 ans la am muy Usaamatu Saydu ak yu mel noonu kon nga xam ne ndaw mës a des ginnaaw ci islam Sëriñ Tuubaa bi itam bi mu wootee ñi ko toppat ay ndaw rek lañ maam Cheikh Anta bi ko Sëriñ Tuubaa di jox Daaru Salaam ci 21 ans rek la toll ak yeneen loo fi gis rek mu taxaw maam Cerno Birahim ba mu ko yónni Ndar booba ama ko 30 ans mu wuutu ko fa ci taxawaay bu mat sëkk ak yeneen loo xool rek nga xam ne kon booba ñëpp ak ndaw moo ko taxaw kon nag yéen nañ fasee ci bokk ci ndaw yooyu nga xam ne kat roy ci ñooñu nga xam ne ñooy seeni baay ndax sëñ bi dañuy wax ne mag ñooñu ànd ak sëñ Tuubaa ñooy suñuy baay ak murit kon nañ fasee ne roy ci ñoom bu baax ndax sëñ Tuubaa daan wax sax murit ñoom ne leen yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine waaye ñu itam ñooy suñuy baay ci ak murit kon nañ fas yéene roy ci ñoom xool seen taxawaay seen pas-pas seen nañ àndee ak sëriñ Tuubaa ñu fas yéene ànd ak sëriñ bi su boobaa kon ñoom itam ñun itam lu ñu bëgg rek dañu ko am ba am lu koy suñ jot kon nag yàlla na suñ boobu gën a taxaw ñëpp gën a dimbali ñëpp gën a dëgëral ñëpp ñu ngi ñaan fekk bis bi ci jàmm ànd koog moom ci nam gën a mat nam gën a selle ànd ko moom sant ko moom cant gu mat sëkk gu dëgg gu sell àndaat ak moom sant Sayxul Xadim ànd ak moom ak say sant Rasulullah sallallahu alayhi wasallam àndaat ak ñoom ñëpp sant suñu borom subhanahu wa ta'ala na ko Sëriñ Tuubaa bëggee ba léegi Sëriñ Tuubaa bëgg ci bis mi am ko na mu ko bëggee yàlla na ko suñu borom defal ñun ñëpp ñu ngi leen di siyaar leen ndokkeel di ñaanal Seex moom Muntaxa suñu borom dooli ko tawfeex ak kattan àggale ko naali te gërëm ko barkeb Sayxul Xadim barkeb Seexna Sëriñ Tuubaa ko selliki wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
bismillaahi ñoo ngi door ci tuuru Yàlla mi di buur ndax suñ boroom dal di nu muur mbalaanum yërmande ngërëm bismillaahi ñoo ngi door ci tuuru Yàlla mi di buur ndax suñ boroom dal di nu muur mbalaanum yërmande ngërëm kuy waaju baax na diglu tey kuréel bu xiif génn na tey ngir sakku tey seen dagi may ndax suñ sañoon dee ci ngërëm ay gone lal yu jàppaloo ba mel ni mool yu taqaloo yal na xalaat yi gëndaloo ci yoonu buur Yàlla gërëm ay gone lal yu jàppaloo ba mel ni mool yu taqaloo yal na xalaat yi gëndaloo ci yooni buur Yàlla gërëm jamono ji ñu tollu tey daa mel ni rek njub dafa fay moo tax ñu jóg ñun bëgg a roy jàmbaar yi làq ay ngërëm jamono ji ñu tollu tey daa mel ni rek njub dafa fay moo tax ñu jóg ñun bëgg a roy jàmbaar yi làq ay ngërëm jamono ji ñu tollu tey daa mel ni rek njub dafa fay moo tax ñu jóg ñun bëgg a roy jàmbaar yi làq ay ngërëm ay gone lal yu jàppaloo ba mel ni mool yu taqaloo yal na xalaat yi gëndaloo ci yooni buur Yàlla gërëm ay waay mi ndee munuy sarax ci leeri Rahmaan ñun gone yi bëgg di xuus ci géej gi Ridwaan ay waay mi ndee munuy sarax ci leeri Rahmaan ñun gone yi bëgg di xuus ci géej gi Ridwaan ay waay mi ndee munuy sarax ci leeri Rahmaan ñun gone yi bëgg di xuus ci géej gi Ridwaan dëgg la nag ay gone la waaye li ñi ñaan yëngal na lool sunu këli xol bañ di ko taataan te loolu mooy man di gu wér fi man di Qur'aan fi saahirin wa baatinin bu leen nu seetaan te loolu mooy man di gu wér fi man di Qur'aan fi saahirin wa baatinin bu leen nu seetaan yow sul boroom yaa nu amal wàcce ñu kaw suuf ñu doon ñu tuut te neewiyaat di yëg dayoob loof yow sul boroom yaa nu amal wàcce ñu kaw suuf ñu doon ñu tuut te neewiyaat di yëg dayoob loof te bëgg a doon sa jaam yu wéer yu fesle ak njaam
di la sukkal ak araamal ci suñ bëti oom te doon nga jaam yu wéer yu fesale ak jaam di la sukkal ak araamal ci suñ bëti oom te bëgg a doon sa jaam yu wéer yu fesale ak jaam di la sukkal ak araamal ci suñ bëti oom nangul nu kon nangul sunu yoon wii nu taxaw bëgg cee jaar ba ek si diiwaan nangul nu kon nangul sunu yoon wii nu taxaw bëgg cee jaar ba ek si diiwaan amina amina ci barke reeru lislaam gi feeñu tey di ñu teete ca leer ya di ko amina amina ci barke reeru lislaam gi feeñu tey di ñu teete ca leer ya di ko amina amina ci barke leeru lislaam gi feeñu tey di ñu teete ca leer ya di ko amina amina ci barke leeru lislaam gi feeñu tey di ñu teete ca leer ya di ko amina amina ci barke leeru lislaam gi feeñu tey di ñu teete ca leer ya di ko